xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Yoro Dia di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di rendre visite kookee di Ibrahima Traoré ba noppi daal di koy xamal que ne réewu Sénégal dina ko apporter soutien jëmale ko ci lu muy daal di xeex terrorisme waaye tamit dina ko daal di apporter soutien daal di koy jëmale ci puissance étrangère yi nga xam ne dañ koy jéem a faagaagal actuellement ci àdduna bi. si li ni mel kii di Yoro Dia ñàkk a xam démocratie ak ñàkk a xam nu république di doxee moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko di dem ba ci kanamu ay vulgaire postiste yu mel ni que ne Ibrahima Traoré wala Assimi Goïta di leen di daal di sukkal ne bu xamoon trajectoire bi nga xam ne moom la Senghor jëlooloon réewu Sénégal ba li ni mel daal di sabab ñu ñuy oowee vitrine de la démocratie ne kon dina daal di xam que ne ñooñee kenn waru leen a sargal kenn waru leen a jox loxo ndax ne akub coup d'état kenn waru koo daal di encourager ne li ni mel nag moom moo sabab muy xamal sénégalais yi que ne waa parti bii di Pastef seen logique lañ daal di nekk ndax ne ñooñee ay fippu ay révolution ay manifestation ay xeex ay reyante lañ daan amal ci réewu Sénégal te ne loolee bu antu woon akub coup d'état lañ na moon a installé ci réewu Sénégal ne seen yoon boobee nag moom moo daal di mooy ne li ni mel moom moo sabab ñuy admirer ñi nga xam ne dañoo amal ay coup d'état ci Afrique waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp putschiste ba àdduna di tukki ak vulgaire putschiste ngay doon te coup d'état du daal di mës a dagan ba àdduna bi di tukki. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.